أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء ربهم الإله. بك جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi ñoo ngi leen di fàttali ne ñoo ngi ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor wi te ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ñu dàkk ci laylatul qadr. kon noo ngi soññ sunu bopp te di leen soññ yéen tamit ñu yokk lépp lu baax luñ doon def ngir jëf yooyu mën a dëpp guddi gi doon laylatul qadr ndax ñu mën a làq mboolem njariñ yi ci nekk. mbokk yi dañuy wéyal rekk sunu waxtaanu démb alxabib al mustafa sallallahu alayhi wa sallam yàlla rekk xam darajam, yàlla rekk xam màggaayam. al abbas di bàyyam bu ndaw radiyallahu ta'ala anhu nettali na ne annahu ahdaqa an-nawara ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam faqaal hal min haajatin ya am qaala na'am lamma rafa'atka halima wa anta ibnu 40 yawman ra'aytuka tuxaatibu al-qamara wa yuxaatibuka bilughatin lam afhamha قال يا عم قرصني الضماط في جنبي الأيمن فأردت أن أبكي فقال القمر لا تبكي يا حبيب الله فلو قطر من دموعك قطرة على الأرض قلب الله الخضراء على الغبراء. فصفق العباس فقال أزيدك يا عم؟ قال ثم قرصني الضماط في جانبي الأيسر فهممت أن أبكي فقال القمر لا تبكي يا حبيب الله فلو وقع من دموعك قطرة على الأرض لم تنشق عن خضراء إلى يوم القيامة. فسكت شفقة على أمتي فسفق العباس وقال أكنت تعلم ذلك وأنت ابن 40 يوما؟ قال يا عم والذي نفسي بيده لقد كنت أسمع صرير القلم على اللوح المحفوظ وأنا في ظلمة الأحشاء أفأزيدك يا عم؟ قال نعم. قال والذي نفسي بيده لقد خلق الله 100,000 نبي و24,000 نبيا ما منهم من نبي علم أنه نبي حتى بلغ أشده وهو 40 سنة إلا عيسى، فأنه لما نزل من جوف أمه قال إني عبد الله أتني الكتاب وابن أخيك أفأزيدك يا عم؟ قال نعم. قال لما ولدت ليلة الاثنين خلق الله تعالى 7 جبال في السماوات السبع وملأها من الملائكة ما لا يحصيهم إلا الله يسبحون الله ويقدسونه إلى يوم القيامة وجعل ثواب تسبيحهم وتقديسهم لعبد ذكرت عنده بين يديه فأزعج أعضاءه بالصلاة علي. سيدنا العباس رضي الله تعالى عنه di baay bu ndaw ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa am bés ma ne jàkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xool rek sallallahu alayhi wa sallam ne ko bàyyi ndax dafa am loo soxla. al abbas ne ko bi nga juddoo ba am 4 fukki at xalimatu yor la dama gisoon ngay waxtaan ak weer wi te xawma ci li ngeen doon wax dara. ku tedd ki ne ko bàyyi de booba li ñu ma lëmase woon moo ma keppoon ci sama wetu ndeyjoor gi
may bëgg a jooy weer wi ne ma yow soppeeb yàlla bi bul jooy benn toqoor ci say ronkoñ bu laalee suuf si rek yàlla dina wulbati asamaan si ci kaw suuf si sallallahu alayhi wa sallam ne ko baay ma dollil la ci dara al abbas ne ko waaw mu ne ko li ñu ma lëmase woon dama keppaat ci sama wetu càmmoñ gi ma bëgg a jooy weer wi ne ma waat yow soppeeb yàlla bi bul jooy sa benn toq ronkoñ buy laal suuf rekk asamaan si dootu teqaliko suuf si ba yawmal qiyaam ma dal di noppi ndax yërëm sama xeet wi Seydina al Abbas ne ko te loolu lépp xamoon nga ko te amoo woon lu dul ñeent fukki fan dong ci kaw suuf sallallahu alayhi wa sallam ne ko baay maa ngi lay waatal ci yàlla ne ba ma nekkee ci sama biiru waajur laa doon dégg xéej ji xalima ak sun boroom gi doon def ca lawhul mahfuuz daldi ne ko bàyyi ndax ma dolli waatal la ci dara Seydina al Abbas ne ko waaw mu ne ko waat naa ci yàlla ne sun boroom sàkk na 224 junni ci ay yonente waaye kenn mus cee xam ne ab yonente la lu dul ba mu amee 4 fukki at ba mu des Isa moom ba mu juddoo rekk la ne man jaamub yàlla la sunu boroom jox na ma téere muy message bi mu war a jotali aw xeetam daldi na nag ak man mii moom sallallahu alayhi wa sallam daldi wax Seydina Abbas ne ko bàyyi ndax ma dolli waatal la mu ne ko waaw sallallahu alayhi wa sallam ne ko bi ma juddoo ci guddig altine la yàlla sàkkoon juróom-ñaari montagne ci juróom-ñaari asamaan yi daldi leen di feesal dell ak yi malaaka yoo xam ne yàlla rekk a xam nañu toll ndax bariwaay malaaka yooyu seenub liggéey mooy di sàbbal yàlla ak di ko sellal ba yawmal qiyaam la leen ci yàlla di bindal ci pay maanaam cib yool lépp la yàlla di jox ki nga xam ne fu ñu tudde sama tur rekk mu julli ci man bokk yi xool leen malaaka yooyu nañu bare ba kuddut yàlla xamul nañu toll ñoom ñépp bu ñu maase woon sàbbal suñu boroom benn yoon rekk yool ba kenn mënu ko jeexal ndax kenn xamul na muy toll kon xalaatal bu ñu ko saxoo ba yawmal qiyaam yool booba nan la war a toll te lépp la yàlla di jël jox ko ki nga xam ne fu ñu tudde turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu julli ci moom kon bokk yi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam li muy may jaam bi amul leneen lu ko ko mën a may te màggaayu alxabib al mustafa sallallahu alayhi wa sallam rekk ko waral yow miy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne yaa ngi def loo xam ne amul dara lu ni mel ci bari njariñ yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkkuwaat ci yow nga julli ci ngën gi min def sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sallallahu ala muhammadin dal leen ak jaam ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf